ñu leen di nuyu di leen jaajëfal di nga xamante ne si yéen ñuy topp saa yu ne ñu leen di wax da leen ak jàmm ci suñu chaîne bi di Multi Astuce TV. tey moo nekk suñu deuxième leçon ci étude de texte yi. tey ñu war leen indil beneen texte bu bees bu bokkul ak bi fi jaaroon. tey nag c'est différent ndax texte bi ñu leen indil ñu ngi ko tiré ci livre bii di Syllabaire. comme niñ ko defee woon la fois passée dañuy jël texte bi ñu lire ko suñ paree wutal ko titre, ensuite expliquer texte bi génnee mooy ci gën a am solo. bu fekkee seetaan goo vidéo passé dañ lay conseiller nga dem seetaan ko laata ngay seetaan vidéo bii nii, parce que am na yoo xam ne jaaroon nañ ci vidéo bii passé kon duñ ci jaaraat di expliquer waat. kon yow mi nga xamante ne seetaan goo vidéo passé dañ lay conseiller nga dem seetaan ko ndax mooy tax nga gën a mën a gaaw a comprendre yi ñuy expliquer ci texte bii nii. ñu tàmbali texte bi. texte bi moo nekk nii léegi li ñuy def mooy lire texte bi ba mu jeex comme la fois passée dañu koy lire ba mu jeex tàkk. ñu tàmbali. Monsieur Camara, le directeur de l'école, a donné à Moussa un livre tout neuf. Moussa regarde la belle couverture bleue. Il ouvre le livre, le ferme, l'ouvre encore. Il est content, mais Monsieur Camara lui dit: Moussa, le livre coûte cher, plus cher que tes babouches. Tu ne dois pas le perdre, ni le salir. Ton livre doit être toujours propre. lii mooy texte bi nii la ñu lire baat yi nekk ci texte bi. premièrement li ñuy def mooy jox texte bi titre am. titre texte bi mooy le livre, maanaam turu texte bi mooy livre bi maanaam téere bi, parce que texte bi mu ngi wax ci livre bi, ci livre Moussa bi. kon turu texte bi mooy le livre, mooy téere bi. ensuite dañuy jéem a ñëw expliquer texte bi ba mu jeex, phrase après phrase, mot après mot. Monsieur Camara, monsieur Camara maanaam mooy monsieur Camara, loolu ñëpp xam nañ ko. monsieur Camara mooy monsieur Camara. texte bi def virgule. virgule bi nag dafa pause, maanaam mooy wax ji dafa pause, dafa dal tuuti. Le directeur de l'école. Le directeur de l'école. directeur école bi maanaam mooy ki jiite école bi. directeur mooy ki jiite. de bi préposition la, loolu dañ ko jàng incha allah. moom day taxale école ak directeur. suñ ñëwoon le directeur école bàyyi de bi loolu kenn xamul lu muy tekki, waaye le directeur de l'école mooy directeuru école bi, ki jiite école bi. a donné à Moussa un livre tout neuf. a donné mooy jox na. su ñu woon donne à Moussa mooy moo ngi jox Moussa, mais fii temps passé la, temps passé composé. muy a donné mooy jox na. a donné à Moussa jox na Moussa un livre tout neuf, livre bu bees. bu ñu woon a donné à Moussa un livre moo jox na Moussa livre, mais fii texte bi dane a donné à Moussa un livre tout neuf. tout neuf mooy bu bees tàq. texte bi def point ci jeexantal bi, phrase boobu jeex beneen tàmbali. Moussa regarde la belle couverture bleue. muy Moussa moo ngi xool pegg bu bleu bu rafet bi, wala Moussa moo ngi xool pegg bu rafet bu bleu bi. texte bi def virgule, maanaam wax ji dafa pause mais jeexul. Il ouvre le livre. Il ouvre le livre. ubbi na livre bi, ubbi na téere bi. Le ferme, tëj ko. L'ouvre encore, tijjiwaat ko. L'ouvre encore, tijjiwaat ko. L'ouvre tijji encore beneen yoon, maanaam boo ko jubbantee da doon mu tijjiwaat ko beneen yoon, wala mu tijjiwaat ko. Il est content. Il est content, dafa kontaan, maanaam il bi Moussa lay remplacer. il bi pronom personnel la, jàngaloon nañ leen ko ci scène bi. il pronom personnel la, baat bi ñu góoral lay remplacer. baat bi ñu góoral boo xam ni benn la, maanaam doonul ñaar.
maanaam ci kaw bu ne woon Moussa et Abdou Moussa ak Abdou il bi mënu leen remplacer lan moo tax parce que Moussa ak Abdou doonuñu benn ñaar lañu donte baat yu ñu góoral la mais il benn bu góor dong lay remplacer kon il Moussa lay remplacer kon il Moussa dong lay remplacer il est content dafa kontaan. ñu continuer mais monsieur Camara mais waaye monsieur Camara lui dit nee na ko mais monsieur Camara lui dit waaye monsieur Camara nee na ko ñu def 2 points 2 points nag foo ñu ko gis xam leen ne maanaam loolu day am luy waaj a indi soit mu indi waxi jàmbur soit mu indi ab lim maanaam loo xamante ne si dañuy lim comme par exemple may dem marché ma ne je vais acheter def 2 points di lim li ma war a jënd soit muy indi waxi jàmbur comme par exemple mon père a dit sama papa wax na def 2 points indi sama waxi papa ji texte bi def 2 points war a indi waxi monsieur Camara ji Moussa le livre coûte cher maanaam livre bi dafa cher livre bi li muy jar dafa cher plus cher que tes babouches maanaam gën a cher sa dàll yi lii mooy babouche moo nekk nii le livre coûte cher livre bi li muy jar dafa cher plus cher gën a cher que tes babouches sa ay dàll maanaam boobu fekk na Moussa sol ay babouche boo ko wax ne ko livre bi li muy jar moo gën a cher sa babouche yi texte bi def point ñu war a continuer tu ne dois pas le perdre tu ne dois pas mooy waroo le perdre réeral fii suñ waxoon tu ne dois pas perdre mooy waroo réeral la bi ngeen gis fii livre lay remplacer moom nekkul article tu ne dois pas le perdre waroo koo réeral ni le salir tamit taqal maanaam phrase bi li mu bëgg a wax mooy livre bi waru koo réeral waru koo taqal tu ne dois pas le perdre waroo koo réeral ni le salir tey taqal toujours phrase yi nekk ci texte bi yëpp majuscule lañuy tàmbalee comme ni ngeen gisee ñu encadré ko nii phrase yi nekk ci texte bi yëpp majuscule lañ tàmbalee maanaam lettre bu mag comme ni ngeen ko expliqué woon la fois passée ton livre doit être toujours propre ton livre doit être toujours propre sa livre doit dafa war a être toujours propre fu mu toll di set ton livre doit être toujours propre sa livre bi dafa war a set fu mu toll lii mooy texte bi léegi dañuy ñëw génnee baat yi nga xamante ne si ñoo gën a am solo ci texte bi baat bi ci njëkk mooy livre mooy téere exemple de phrase donne-moi mon livre jox ma sama téere donne-moi mon livre jox ma sama téere beneen baat bi ci topp mooy couverture mooy pegg wala pour ñenn ñi fegg maanaam feggu téere exemple de phrase la couverture de ton livre est belle maanaam sa peggu téere gi dafa rafet beneen bi ci topp mooy belle mooy rafet belle nag adjectif qualificatif la moom baat mi jigéenal lay représenté oto bi dafa rafet oto bi baat bi ñuy jigéenal la parce que une voiture la ñuy wax kenn du wax un voiture su dee nag dafa doon baat bi ñuy góoral su boobaa boo lay doon Abdou est beau Abdou dafa rafet Fatou est belle Fatou dafa rafet kon gis ngeen belle baat bi ñuy jigéenal lay àndal beneen bi ci topp mooy plus mooy gën a je suis plus riche que toi maanaam mooy maa la gën a am xaalis maa la gën a tekki
je suis plus rapide que toi. Je suis plus rapide que toi. maa la gën a gaaw. beneen bi ci topp mooy propre. propre mooy set. propre mooy set. mes mains sont propres. mes mains sont propres. sama loxo yi set nañu. sama loxo yi set nañu. kon baat yi lañ génnee comme étant baat yi nga xamante ne si ñoo gën a am solo ci texte bi. kon suñu gaay tey vidéo fi lañ ko yamale. su fekkee nag amal leen njariñ da leen ñaan ngeen abonné te ngeen like partager te aussi di commenter parce que loolu moo ñuy motiver pour ñuy def plus de vidéos kon ñoo ngi leen di jox dig daje ci beneen leçon jërë ngeen jëf.